Pour la couverture médiatique de vos événements, concerts, gamou, conférences religieuses, mariages, baptêmes, anniversaires et toutes sortes de manifestations, faites confiance à SSP TV. SSP TV est une chaîne généraliste de la banlieue dakaroise. SSP TV vous propose des services défiant toute concurrence. Avec une chaîne YouTube de plus de 10 000 abonnés, waaw da nga am say événement ak événement bu mu mën a doon moo xam concert la, gamou, conférence religieuse, mariage, ngénte, anniversaire ak bépp xeetu programme ñëwal SSP TV ñu couvrir la ko li si gën a neex mooy dañu leen proposer ay édition spéciale yu am solo. Contactez SSP TV au 77 045 40 17 ou le 76 586 65 30 ou par mail sur l'adresse studiosererduproduction@gmail.com. Retrouvez nos pages sur Facebook, Twitter, Instagram et TikTok. SSP TV, toujours disponible pour vous servir. Asalaamaaleykum chers internautes ñu tam di suivre seen chaîne la SSP TV, la télévision qui fait la différence, la télévision de la banlieue. Tey ci àllarba 8 décembre 2021 ay boori timis ab nakar bu tiis moo fi xew fii ca Kër Massar Amdalaay 2 quartier Double Less. Ab xale bu góor bu ñu wooye Moussa moom lañ fi faat. Lu xew kenn xamagul donte daa am ñu mu joteel ci kër ga wala ca mbedd bi nekk ni li nga xamante ni daf ñu ump ku nekk ngi laajte lan moo jot a xew xamaguñu dara luñu leer. Gendarmerie wàcc si nañ fi def nañu seeni constat ubbi nañu seen enquête. Ak lu mu munti doon rey doomu aadama dafa nekk mbir bi nga xamante ni lu ëpp la, yóbbu bakkanu doomu jàmbur dafa nekk mbir bi nga xamante ni lu doy waar la. Lii di Kër Massar mu nekk dëkkuwaay bi nga xamante ni Amdalaay 2 quartier flottant, amul sécurité, amul lumière, am na ay bërëbu dëkkukaay yu bëri yi nga xamante ni dañ ko toj kenn dëkkatu fa. Ndoxu nawet baa ngi fa donte lii nekk na lu metti gox bi nga xamante ni dafa bëri ay nit, ay bakkanu doomu aadama yi nga xamante ni ñoo fi yeewoo. Bu ñu amul sécurité loolu baaxul ci ñoom, état bi war na si jóg. Pour la couverture médiatique de vos événements, concerts, gamou, conférences religieuses, mariages, baptêmes, anniversaires et toutes sortes de manifestations, faites confiance à SSP TV. SSP TV est une chaîne généraliste de la banlieue dakaroise. SSP TV vous propose des services défiant toute concurrence. Avec une chaîne YouTube de plus de 10 000 abonnés, waaw da nga am say événement ak événement bu mu mën a doon moo xam concert la, gamou, conférence religieuse, mariage, ngénte, anniversaire ak bépp xeetu programme ñëwal SSP TV ñu couvrir la ko li si gën a neex mooy dañu leen proposer ay édition spéciale yu am solo. Contactez SSP TV au 77 045 40 17 ou le 76 586 65 30 ou par mail sur l'adresse studiosererduproduction@gmail.com. Retrouvez nos pages sur Facebook, Twitter, Instagram et TikTok. SSP TV, toujours disponible pour vous servir.